Assalamu alaikum mbokk yi xarit yi ak am di jam tay dañuy waxtane football muy ñaan équipe nationale bi jëm ci jogante bu mag bobu ci Russie 2010 way man mi ngeen di gis may coach zero défaite ay ci lañu def gaay ñew leen way du fassine tambali waxtane ganna bu ñu solo ba yañ oral sargal def ni sama gaay mba contane ngeen bu baax yeen ci seen walu bok lan ngeen xalaat ni mom la nga wara tek 992 wala 445 wala 667 3-5-2, ils jouent. Joueur, ils ont un football à Bougnou. Non, pour l'encore, non. 3-5-2, bon football. Ils ont un latéral gauche de métier. Latéral gauche de métier. Combien de pas pour Bougnou, par exemple? Je ne sais pas. Pap Aloune bi ni xef ni mën nako footballé Pap Aloune amu luñuy xef ci Pap Aloune mom Pap Aloune mo Idrissa lolu mën nañ ko football wa solos ndax tay ji amna loy wax supporter yi yan way nga mëna wax ñu ñaaxat ko zone yi ñu ak seen bop ñom dal lan leen di wayal dal comme ban way comme par exemple oh we wa wa oh we oh we pour yalla ñu ngi lay ñaan Sénégal de Namé. Oh, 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 xaaral ñu xol ndëgg am lu xat Mansour Ayandala wa ma ngi ni Mansour la nga def sante yalla mbay ak ci jamm alhamdullilah xamé nga bu baax entraîneur bu mag kenn du ko faté dédé togal yak ci jërëjëf mais dégg na réew naar yow xétu ko bu né gagné nga wa xam na réew naar yi bi mo fay ñew xalé la ay 19 ans la deug la parce que fa la gëna maggé ci football lolu amna solo ñaata coupe nga fa gagné coupe yi ñu jouer fofu yépp gagné na ko ha championnat bi coupe roi bi coupe yépp dal gagné na ko ma sha Allah ma sha Allah xam nga lu ñuy def comme yalla dogal na Aliou Cissé wona la demulo togal nga supporter c'est ci cette ni jërëjëf la ngay ñaax supporter ak joueur yi na gaay genn ci dëkk bi sol t-shirt bi supporter équipe bi deug la wa peñe bi nak wa orange sargal ñom ñoo la ko jox ngir drapeau sénégal fu ko yobbu ci aduna bi ak liggéey bu rafet ba nga ca def yépp ñu ni won nak mu ñu la ñak baña sargal dere ñu wa ci seen liggéey bu rafet bobu ma ngi leen di remercier bu baax wa orange di leen remercier parce que vraiment li ñu def ni yombul deug la wa kon xamna man ma ngi ñew yeweeku ndax dafa am ci yeneen birib yu ñuy dem orange bëgg na dem fépp gisante ak supporter essentiel ak ñoom sargal mag ñi nga xamanteni ñoo xalloon yoon bi jërëjëf Mansour jërëjëf